Bamba salli ala Muhammad sayyidina Muhammad amni Mustafa alhaji Cheikh Mbacké lanu yaakaar sayyidina salli ala Muhammad Bamba salli ala Muhammad sayyidina Muhammad alay sama jane alhaji Cheikh Mbacké lanu yaakaar sayyidina borom Tuuba jara yaakaar a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noo ngi leen nuyu baax di leen siyaar waaye di jiital ci nuyoo bi rek xalifatul am li tayfatul muridiya ñaanal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yeggale yéenam ci ko tedd ki ñaanal jullit ñëpp rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen siyaare ci weeru tedd yi nga xam te rek weeru koor wi la tey jii rek ñu nekkoon ci fukki fan yeeg juróom benn wax dëgg yàlla di weeru ngëneel weeru yërmande nga xam ni daanaka wax dëgg xaaj bi dem na mu mel ni kon dafa mel ni li des moo gën a néew sëriñ bi nag daana def bu weer wi bëgg a tàggoo ndeysaan ñu ni daawut ànd ak sagoom naan kenn talatul dara ndax gan gi waa ji ñibbi loolu nag daanaka jar na jàngat bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañ naan na dem ak jàmm maanaam kon wuute na lool pas-pas yi wuute na tey jii rek kon bi ñu jógee ci fukki fan yeeg juróom benn ñuy waajal incha allah suba ak jàmm fukki fan yeeg juróom ñaar te taarix bu mag na ci taarixu lislaam ndax xam ngeen ne fukki fan yeeg juróom ñaar ci weeru koor moo doonoon bisu xare badar di xare boobu nga xam ne lislaam du ko fàtte mukk ndax ndam la ci lan ci am ci la lislaam daanaka taxaw ci ñoo xam ni ñetti téeméer lañu woon ak fukk ak ñett jàmmarloog junni yéefar yoo xam ni leen yor ci ngànnaay leen yor ci yu met waaye teewut seen pas-pas ak seen ngor ak seen fulla ak seen fayda ak seenu ngëm yóbbu leen ba ci ndimbalu suñ borom ñu gañe xeex boobu moo tax tey jii lislaam mën a wéy kon nag ñooñi ñoo ngi leen di ñaanal suñ borom doon leen yërmande waaye képp kuy dégg sama kàddu ñoo ngi lay yelwaan nga ñaanal leen barkeelu ci ñoom ndax ñoom borom yi ngëneel leen ay shahid leen ndax ci jihaad lañ seen bakkan rote te jihaad ji maanaam xam ngeen ni jihaadul islam la ba tax na xam naa ni xasida gu ci waay jël rek da nga tàbbi ci ñaan googu ndax ku tedd ki moom fépp fu mu tuddee sangam de rek di yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tudd na fa saaba yooyu nga xam ne nee na ay biddiw lañ waaye ñoo xam ne lañ fiti gaynde lañ yor waaye ñu laabir leen ci seen biir kon loolu mooy li nga xam ne rek mooy taarix bi ñu bëggoon a andi muy ni bisub suba bi incha allah daal mooy fukki fan ak juróom-ñaar di bisub xare badar bu ko defee rek ñu baaxoo liñ baaxoo andi muy tom bi sunu sang sunu sëriñ sunu wasila sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Khadim nee na am na pays boo xam ni yetti yëf rek laa fa fekk ñàkk ba noppi tabe wéet ak loo bëgg maandu ca atte sab xarit ci dëgg nee na ñett yii ñooy tijji pay ba kon pay ba dafa mel ni barab la boo xam ni ab bunta fa ne te bunt ba ñett yi ñoo koy ubbi maanaam képp ko làmbuwul yi jikko nee na boobu pay kon dafa mel ni boobu pay moom mënoo caa yegg mënoo koo ubbi te ñett yooyu mooy ñàkk ba noppi tabe wéet ak loo bëgg maandu ca atte sab xarit ci dëgg nee na ñett yi ñooy tijji pay ba ñàkk ba noppi tabe de xam nga ni suñ borom bëgg na koy joxe waaye ki ko gënal mooy ki ñàkk ba noppi te gën a tabe ndax léeg-léeg nga dégg fi ñoo xam ne dañ naan diw de def na nangam ci màggal gi def na nangami million ci màggal gi nga ni man de bu ma amoon million dinaa ko ci def fekk ñi ngi laaj ci sa wet
ñaar téeméer nga yor ñaar téeméer te mënoo koo joxe amoo xolub joxe ko kon yaakaar naa boo yoroon million yi doo ko def. wéet ak loo bëgg maandu ca bari na nit lu muy fegu ci biir mbooloo bu wéetoo nag moom jëfandiku ca loolu moom kiimaan la. atte sab xarit ci dëgg nag mooy ki ñëw wax la te di sab xarit bu nekkee ci njubadee da nga ko naan lii nga nekk du noonu loolu mooy atte sab xarit ci dëgg waaye bu ñëwee wax la rek dégluwoo ka ca des xamoon nu mu demee nga daal di atte njuumte mën na caa am kon nag sab xarit lu mu doon sab xarit boo gisee loo xamante ni dalay leer ni ak njuumte ma nga ca da nga koy laabire wax ko bu ko defee ñu andi wenn bayit rek ci woyi sëriñ Bay Jaxate moom mi ngi ko jëmale ci xarit nee na xarit dalay xarulus lëf te yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam ma baama ko nee na xarit dalay xaralus lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam kon loolu ñu def ci jàngat bu baax ma bàyyi ko ñi nga xam ne rek danañ xelu ngir mën ci génne lu leen jariñ bu ko defee rek kon ñu dikk ci naafila ak tey gi di guddik fukkeel geeg juróom-ñaar ci weeru koor ñu jëm kon ci bisu fukkeel beeg juróom-ñaar mu ngeen bàyyi xel kon xare badar bi ma leen waxoon ni ëllëg lay doon incha allah guddik fukkeel geeg juróom-ñaar ci weeru koor boo demee ci xorutul ay ni di téerib sëriñ Sooy Mbàkke radiyallahu taala anhu wax na ni képp ku ko yàlla mën loo boo mënee julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci nekk rek nga jàng faatiya ak ñaari ina anzalnaahu fii laylatil xadri ak ñaari lixlaas loolu nee na boo ko defee dana la bindal tuyaaba ju toll ni li mu ko njëkk gëm yàlla ba ko mujj gëm dana maanaam boo tawatoo nit da nga wér boo amee woon bor suñ borom dana ko fay bu nekkoon ci njàqare itam dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci sawara nag loolu am na solo loolu ma baamuwaat ko guddik fukkeel geeg juróom-ñaar ci weeru koor képp ku yàlla man loo ba mënee julli fukki rakka ak ñaar rakka bu ci nekk rek nga jàng faatiya ak ñaari ina anzalnaahu fii laylatil xadri ak ñaari lixlaas loolu nee na boo ko defee suñu borom dana bindal tuyaaba ju toll ni li mu ka njëkk a gëm suñu borom ba ka ko mujj gëm waaye boo tawatoo nit da nga wér boo amee woon bor suñu borom dana ko fay waaye bu nekkoon ci njàqare itam suñu borom dana wuññi njàqare la te des na ko musal ci sawara kon ñoo ngi leen jégg lu baax di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal tawféex yàlla na suñu borom wàcc jàmm jullit ñi wàccee tawféex jullit ñi baaxu ñu xéewal sutura teraanga ak wërsëg wu lew ak njabootu barkeel barke Serigne Touba barke Maam Cheikh Ibra Fall Bamba Dina ñoo ngi sant bu baax ñun àndaloon ci xarala gi Serigne Mamadou Mbaye Thiam Serigne Aline Boub Jësbu Serigne Papa Gueye waaye ziare kii nekkoon ci décor bi rek di Serigne Naaru Mbaye ñoo ngi leen di ziare bu baax di leen baal wax kon ba suba ak jàmm rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bamba salli ala Muhammad sayyidina Muhammad amni Mustafa alhaji Cheikh Mbacké lanu yaakaar sayyidina salli ala Muhammad Bamba salli ala Muhammad sayyidina Muhammad alay jama jale alhadi Cheikh Mbacké lanu yaakaar